fulla ñu am li ñu tuddee ay valeur tubaab bi wax ay valeur suñu réew mii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir l'islam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko di ca bàyyi dara ca la man waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbal ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee koo lebal du la fay foo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ci amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ci amul dara li mu ragal wax wala li mu ragal a def ci am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di lu ñuy wax ku ñuy tooñ nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ci baree xaalis kenn dootu ko ragal nga xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel njëriñal nit ci lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet ci démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poche wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin wi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki li ñu koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetoon yëpp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xew na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa morom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaa kaame rek di ndóol bu ko defee yooyu bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci adduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci adduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis nag ne jamono
amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba li ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram ñu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi ya mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko tandiix wan boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wàcc jaasi ji looloo sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci seen waaye danaa ci ñëw danaa yàkkoon ci ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi l'islam yépp boo seetee l'islam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la defe amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna ñu bunne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci l'islam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yu gën a développé te tëraluñu seen civilisation ci kaw l'islam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax ñu àtteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax